أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen bokkal bu baax ci weeru tedd wi nga xam ne moo di weeru gàmm di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci am bis bu mag te mooy bisub mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam bis boobu nag bu dikkee kenn ku nekk xelam dana dem ci ñu war a xam xel war a dem ci ñu war a xam dara ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yam yu baax yi nga xam ni ñoom la daan àndal daan liggéey ba lislaam taxaw léegi nag ñu bëgg dikk rek ci leen xamal ci saxaaba yooyu ñenn ci saxaaba yooyu ñu bëggee tànn fukk yoo xam ni ñu ràññ ko lañ ci ñooy ñi ci jiitu mooy xulafaa arbaa xulafaa rashidun ak ña nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis ni waxoon na ci teewaayu saxaaba yi ni fukk yi day fukk lañ ñoo xam ni ñu ajjana mooy doon seen xëbal gi ñu digal ñoo xam ne ajjana dañuy dikk xam ne seen ajjana dafa wér ñooña nag ci lañ bëgg a waxtaan kenn par kenn kon boo defee bis bu nekk rek dañuy jël benn saxaaba waxtaan ci wax leen rek tuut rek ci ay jaar-jaaram tuut ci jikkoom tuut ci nekk bu nekk na yonent bi tuuti taxaw bu mu taxawoon lislaam ak jëflanteem bu mu doon jëflanteeg ñi nga xam ni ñoom la jamonoon teeloon sunu borom day tabaraka wa taala moo tànn yonent bi gannaaw ba mu jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Muhammad muy ki nga xam ne moo gën ci ñi mu bind mu am ñu tànn ci ay saxaabaam ci ay nitam boole koog ñoom ñooña nag mu jëlaat ci biir saxaaba yooyu fukk ñoo xam ni daf leen a dëgale àjjana oo xam ni ñooñu day ñooy ñi nga xam ni seen su ëllëgee bu ñu faatoo seen àjjana leer na nañ ñu bëgg andi nag xadis boobu boo xam ni yonent bi saasam wax na ko yonent bi saasam wax ni ñooñu day seeni tur ak seen sira ak seen wàccuwaay ci lislaam day wàccuwaay bu wér wàccuwaay bu leer wàccuwaay bu mag boo xam ni jëfal nañ lislaam loo xam ne moo tax suñu boroom digal leen maanaam teyal seen dund fii ci àdduna waaye mu wax ni ñooñu day bu ëllëgee li ñu dem ngay dugg àjjana direct la ñu doon ñooñu nag mooy ñi nga xam ne moom la ñuy bëgg a tudd nga xam ni ñu ngi ko jël ci xadis boo xam ni Abdurahman ibnu Awf moo ko wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ni day Abu Bakrin Saddiq radiyallahu anhu àjjana lay dem muy benn Omar ibnu Xataab muy ñaar Usmaan ibnu Affan muy ñett Ali ibnu Abi Talib muy ñeent Talxata muy juróom Zubayr ibnu Awaam juróom benn Abdurahman ibnu Awf juróom ñaar Saad juróom ñett Saïd juróom ñeent Abu Ubayda ibnu Jaraax muy fukk ñoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ñii lay ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy bëggalee àjjana bu ëllëgee xam ñoom àjjana mooy seen wàccuwaay bi ñuy génnee fukk yooyu nag léegi ñu bëgg ci jël benn par benn wala sax mën nañoo jël juróom-ñett yi boole ci yeneen ñaari soxna yoo xam ne ñoom it ku ne tax xam na seen taxawaay ci lislaam te ñaar ñooñu day mooy Xadijatu bintu Xuwaylid Xadijatu bintu Xuwaylid di soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne taxaw na yonent bi ci fu ne nga xam ni wax ne mën nañu wax ne bu lislaam taxawee kat bokk na ci jàmbaar yi nga xam ni ñoo ko taxaw waaye ñu jël ci ku mel ne Seydina Aïcha nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni bu xool leen jël leen seen génn wàllu diine ci ndaw su xonq si te mooy Seydina Aïcha nga xam ne moom it liggéey na liggéey bu rëy ci xadis ci yoo ak ci jëflante bu mu doon jëflante yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne daanaka mën nañu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu daanu jaaxle wala mu jaaxle ci ñaar ñooñu rek lay jëm ci ay soxnaam ndege doonte soxnaam yépp nag ñu baax lañu léegi nag ñu bëgg a jël ci njëkk te mooy Abubakar Siddiq Abubakar Siddiq nag mën nañu wax ni mooy xalifa bi njëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñëw ci moom. kon nag saxaabi bi nga xam ne tey moom lañ bëgg a waxtaanee nga xam ne moom lañ bëgg a njëkk a jël dañuy ji rek saxaabi bi nga xam ni mooy Abubakar radiyallahu anhu mooy saxaabi bi nga xam ni fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee di taxawal lislaam def na ci dox mu am solo. waaye bala ñoo ñëw ci doxalam ci lislaam ñu wax kan mooy Abubakar Siddiq Abubakar Siddiq day turam dëgg rek mooy Abdullah bun Abi Quhafa Usman bun Amir bun Amrin bun Kaab bun Saad bun Tayyim bun Murra bun Kaab bun Luway loolu ñooñu ay maam
waaye bu ñuy xool nag ana fan la dajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbokk xam nañ ku nekk ñu bokk benn maam waaye dañuy gis ni kon moom day mi ngi dajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci maam yonent bii ñuy wax Fihr ibnu Malik bun Nadar bun Kinaana moo tax ñu daan ko dakkantele ko ci maanaam Tayyim ak Tayyimi ko daan dakkantele te mooy koo xam ne bokk ko jox Quraysh Tayyimul Quraysh xam ne bokkoon tànneefu Quraysh yi xam ne kon moom njëkk muy dugg ci lislaam it wax di am tànneef la woon ci fii nga xam ne fa la bokkoon te it nit la woon koo xam ni naka jekk dafa mosoon a sell Seydina Abubakar nag radiyallahu anhu bokkoon na ci ñi nga xam ni maanaam mu nekkoon na koo xam ni dañuy wax ni gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon ci xeetu yonente bi moo gën ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn saxaaba bu wax ni muy Ibnu Umar radiyallahu anhu wax na ni ñun day daan nañ toog ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan ki gën ci nit ñi day ki gën ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mooy Abubakar loolu dañ ko daan wax ci teewaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yonente bi sallam mësta dindi wax juju dañaa wax ne Abubakar day moo gën ci xeetu gannaaw yonente bi moo gën topp Omar topp Ousmane kon nag foofu rek day doy kon pour ñu wax ak ngëneelam waaye ñu wax ci ak ñawam ci lislaam Abubakar radiyallahu anhu day nekkoon nag ki nga xam ne moo la yonent bi sax moo gënoon sopp yonent bi sax ñi doon bëgg yonent bi yëpp saxaaba yëpp bëggoon nañu yonent bi waaye Abubakar radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne moo ci raw ñëw na ci xadis bu wér nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ki ma gën a wóolu ci nit ñi day ci may ànd ak moom ak ci sama alal mooy Abubakar radiyallahu anhu waxaat ni bu fekkoon ne day dama doon jàpp kenn muy sama xarit kon Abubakar laay jàpp mu doon sama xarit waaye nag moom dafa wax ne moom jullit yëpp ay mbokkam lañ te mu ne day bu fekkoon dañuy tànn mbokk ci biir saxaaba yi ba Abubakar radiyallahu anhu moom lañ njëkk a tànn loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax muy wax ju wér yonent bi Abubakar radiyallahu anhu nag doonoon koo xam ni moo ki njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci góor ñi moom bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na rek dafa daal di dëkk daal di jébbalu daal di dugg ci lislaam dugg ci duggati boo xam ni dugg coobareem la ci duggee da ca dugg ci coobareem xaaru ko propagande ñëw di wutu ko neexal wutu ko waar wutu ko moom daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woote rek mu daal di dégg woote bi rek daal di dikk daal di dugg xadis saxaaba bi ñuy wax Urwa ibnu Zubayr wax na ni yonent bi Abubakar day bés ba mu jébbaloo dugg ci Nabi sallallahu alayhi wasallam day keroog bés boobee la jël ñeent fukki junni diinaar la jël jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alalam mu waaye yëmul foofa waaye mbooleem lu mu mas a am rek jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fare na ko ci xare yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan xare wala mu foog ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dimbali ko moo tax yonent bi waxoon ni maa nafa'ani maalu Abubakar nee na day li ma jëriñ ci alali Abubakar kenn mësuma koo jëriñ Abubakar li ma jëriñ ci alalam kenn mësuma koo jëriñ loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko muy wér kon bu ñuy wax Abubakar waxoon ne tamli ba ne day mooy ki nga xam ni moo njëkk a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuutu googu mu wuutu yonent bi nag def ko boppam waaye jullit yëpp bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko ñoom ñëpp day seen xel dafa dajee ci ni kat Abubakar mii kat mën na leen jiite te it ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi daata njaay bàyyi ko nga xam ne bu nekkee ci biir tawat ji am na bis mu ñëw jiital ko mu jiite nit ñi julli ay yoon loolu nag ak yeneen junni yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ci biir tawat ji waaye yonent bi Abubakar jëflante ku mu daan jëflante julli yi mbaax ku mu mbaaxoon woyef ku mu woyefoon ak dëggoo ku mu dëggoon yonent bi xaritu ko mu xaritoon ak moom moo taxoon bi mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko rek moom jullit yépp daal di dajee ci ni moom mii kat moom moo war a jiite yonent bi moo war a jiite jullit ñi loola nag bis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna rek ci la julli dajee ci jàkka ja daal di def ak jaayante ni ko kat jiite nañ la doy nga ñun pour nga jiite maanaam l'islam bépp nga nekk amirul mu'minin loola te njëkkee jiitu woon mooy giir gi ñuy wax Suqayfat bun Saa'ida Abubakar nekkoon na koo xam nag ku gënoon a maandu ci saxaaba yi nekkoon na it koo xam ni boo xam loolu dañuy ñëw ci ay jikkoom nekkoon na koo xam ne moo gënoon a maandu ci saxaaba yi nekkoon na koo xam nit moo gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay melokaan ci ay jikko
ci ay mbooleem xeeti yu xam ne ab jullit war na ko mel nekkoon na koo xam ne moom façon yooyu yëpp façon yi melokaan yëpp del moo ci gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon góor goo xam ni ku ba am xel la woon waaye nag jëmul ci am xel waaye dafa nekkoon ku ñaw xalaat nekkoon na léeg-léeg nag daan na maanaam du moytu lu bëree bëri nekkoon koo xam ne kuy moytu lu bëree bëri la ndax xam nga nit moom da ngaa war a teey nit dafa war di moytu lu bëree bëri nit dafa war di bàyyi xel lu bëri loolu nag moom bokkoon ci ay jikkoom ku daan moytu lu bëri la te it nekkoon na koo xam ni ñi nga xam ne ñoo ko waroon daan na diisoo ak ñoom daan na waxtaan ak ñoom daan leen bàyyi xel bu baax a baax nekkoon na it koo xam ni ay càkkutéef yu sell la woon càkkutéef yu sell la amoon waaye nekkoon na koo xam ni bëggul woon jëmmam ji maanaam nekkoon nitu ananiya maanaam dëkkoon nitu maanaam comme ni ñu koy waxee koo xam ne dafa daan def rek lu mu bëgg wala lu mu wax rek ni loolu day wéy nekkoon na it koo xam ni foo ko passé fekk day dox jëm ci lu baax dox nekk jëm ci lu jubale julli yi dox jëm ci loo xam ne day dimbale doon dox jëm loo xam ne waaye loolu nag daaw ko def ngir boppam waaye ko daan def rek ngir mbooleem julli yëpp waaye li ànd ak loolu day boobu ko jullit yi joxoon day boobu ko nit ñi joxoon ba place boobu ko nit ñi joxoon taxul woon mësta am yittey maanaam poñatum àdduna maanaam amu àdduna mës koo yitteel dafa nekkoon koo xam ne ku dëdd woon puukare la ni saxaaba yi daan def wala ñenn ñi di wut ay mbubb yu rafet di wut ay kër yu rafet di wut ay maanaam yu bëree bëri moom loola mës koo yitteel moom daal li ko yitteeloon rek mooy lislaam rek li ko yitteeloon mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jëmmam ji sax dañuy gis ni daanaka moom amul woon yittey maanaam toppatoo moom ji ngir rek foo ko fekk ci lislaam daan xëy ci lay gont te it mësta nangoo def ci lislaam dara ba kenn jox ko ci benn dërëm mësta nangoo defal lislaam dara ba kenn jox ko ci benn dërëm moom daal lenn daal la daan def mooy li nga xam ne moom la war a dund daal li nga xam ne moom boo doon xool tey maanaam saxaaba yi wala arab yi seen jamono la gënoon a yemamaay ci lañ daan dunde moom daal loolu moom daan na ko toppatoo ngir dundale ko waa këram waaye du ci dolli dara moom daal lenn dong la amoon mooy gileem bu mu daan war ak benn jaam boo xam ni amoon na ko nga xam ni moo ko daan liggéeyal nekkoon na nag koo xam ni mbooleem lu mu mas a am da koo séddale bis aju bu daan ñëw lépp lu mu am lu mu liggéey ci semaine bi bis aju ba ñëwee da koy séddale way aajo yi da ko séddale miskin yi da ko séddale foxaraa yi tamit xool ñi nga xam ne ci julli yi aajo ñu ndimbal mu fopp àllam jox leen ñu dimbali ko mos ta dénk dara kon nag Abubakar radiyallahu anhu xilaafa gi yàggu ci waaye liggéey na ci liggéey bu rëy ndax xilaafa gi kat ñaari at la ci am ak ñeenti weer gannaaw bi nga xam ne sax bàyyi ko na fi ñaari at la fi am ak ñeenti weer mu ngi fi toog ci xilaafa gi atum fukkeel ga ak ñett ci gàddaay mu ko defee mu jiite mbir mi jiite gu rafet waaye laata mu bàyyi ko nag mu daal di joxañ Omar ibn Xattaab bind tamit am bind bàyyi fi ngir bu fi bàyyi koo mu wóotu ko kon nag kooku ci gàttal kooku muy Abubakar radiyallahu anhu nga xam ni moom tànneef la ci saxaaba yi nga xam ni moom tànneef la koo xam ne yonent moo ko tànnoon nga xam ni moom kat nit la woon koo xam ni mosut a bëgg ci àdduna dara mosut a xool dara mosut a wut pookare mosut dara waaye daal moom li koy teeloo rek mooy mu taxaw temm ci maanaam bi l'islam taxaw temm ci bëgg-bëgg yonent bi saxam taxaw temm ci bëgg-bëgg saxaaba yi ba nga xam ni moo tax bi fi yonent bi saxam bàyyi ko rek xel yëpp dayee ni jiite leen waaye fi yonent bi saxam bàyyi ko rek lam nekkoon jiital ko jiital taxul mu wane ko benn yoon waaye dafa faboon léppam rek daan diisoog nit ñi di waxtaan ak ñoom waaye di fab léppam di leen jox moo taxoon kat mu liggéey bu boobu ci islam mën nañu gën a yaatal nag ci wax jooju waaye ñu yem foofu rek ndax dañuy bañ a gudd waaye ñu xam ne kon tuut loola ci Abubakar insha allahu ki ñu ci teg mooy Omar ibn Xattaab mi nga xam ni moom bi mu fi daan bàyyi ko joxañ na ko bind na tamit bàyyi fi pour mu wutu ko